voilà donc bu ñu jógee site bu mel ne CoinGecko waaye wala CoinMarketCap defoon naa benn vidéo ci CoinGecko pour wan leen lan mooy CoinGecko donc je préparé vidéo bi la préparé pour mën leen expliquer carrément lan mooy CoinGecko xam naa defar beneen vidéo pour expliquer leen lan mooy CoinMarketCap mais je préfère faire des vidéos sur CoinGecko parce que bon voilà c'est beaucoup plus intuitif quoi. Voilà donc pour nga vérifier benn crypto-monnaie y a beaucoup d'informations yoo xam ne mën nga koo gis ci CoinGecko wala CoinMarketCap wala boog même ci site crypto-monnaie bi nga bëgg a def li nga xamante ni mooy vérification. Vérification alors bu ñu jógee ci li nga xamante ni mooy CoinGecko y a beaucoup d'informations yoo xam c'est capital bul dugg rek di xool ay prix. donc li gën a important mooy li nekk ci suuf la cap li yii nii mooy information yii nii nekk ci suuf ak aussi fi ñu bind nii info ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu information yii nii nekk ci suuf ak aussi nga dem ci côté bi nga xamante ni fa lañu bind voilà moo nekk nii fi ñu bind toutes ces informations là ak aussi lii nii nekk ci suuf nga xam ne mën nga koo gis ci CoinGecko y a beaucoup de ces informations yoo xam ne c'est capital pour nga comprendre crypto-monnaie bi na lay doxee donc ça aussi c'est très important ñu bàyyi ci xel. voilà donc parce que bu ñu jëlee par exemple benn crypto-monnaie en fait boo leen duggee ci crypto-monnaie bu leen xool exactement li nga xamante ni mooy prix bi parce que prix bi ça ne veut absolument rien dire sans nga associer ko ak li nga xamante ni mooy offre en circulation. xam nga leen li nga xamante ni mooy Shiba en fait. De 2020 à 2021 les deux cryptos yi nga xamante ni mooy Doge wala boobu mu nekk Shiba ñoom jàppoon nañ ne carrément cette crypto-monnaie mën naa dem ba rivaliser li nga xamante ni mooy le Bitcoin. alors c'est une chose vraiment quasi impossible boo leen xoolee li nga xamante ni mooy l'offre en circulation parce que offre en circulation c'est très important parce que boo jëlee offre en circulation nga multiplier ko par li nga xamante ni mooy prix bi. moo lay jox li nga xamante ni mooy la capitalisation boursière donc c'est très important la capitalisation boursière booy prix bi aussi am na d'une part importance mooy maanaam booy xool capitalisation boursière mais prix ci crypto-monnaie c'est amuñu sens quoi parce que li nga war a xool booy bëgg investir ci benn kii ci benn crypto-monnaie nekkul prix bi mais li nga war a xool mooy la quantité existence ak aussi volume bi ak aussi yi ma lay expliquer nii yooyu nga war a xool yooyu c'est très important alors. parce que actuellement nii y a beaucoup trop d'arnaques yi nga xamante ni dañ koy def ci li nga xamante ni ci offre yi nga xamante ni mooy nekk bu ñu génnee benn crypto-monnaie parce que actuellement nañ jéem a xalaat tuuti parce que actuellement ñoom génnee nañ benn crypto-monnaie bi ñu ko jaayee lu ndaw automatiquement boo duggee gisul par exemple boo jënd benn dàll ñu ne la dàll bi par exemple 100 francs la jar nga gis ne dàll bi dafa xaw a raar dàll bi maanaam bëriwul ci àdduna bi dafa raar trop ñu ne la 100 francs da nga naan non lii mënut a nekk parce que dàll bi ni mu raaree ñu ma ko jaay 100 francs non lii am na lu ci nekk léegi nag ñoom dañuy jël loolu noonu par exemple dañuy bëgg daal di def ñaar yooyu nga xam ne day nekk lu compatible moo tax ñuy génnee actuellement di jetons yoo xam ne c'est aberrant parce que Shiba boo duggee c'est des milliards de Shiba ñoo nekk en circulation donc technique boobu noonu c'est une technique boo xam ne c'est une technique daal nag donc je veux dire mais bu ñu génnee par exemple bu ñu nee Shiba yi dañoo bari ay milliards de Shiba bu ñu la ci Shiba bi jarul sax dërëm tu vas dire que waaw lii moom c'est normal parce que bëri na ci dëkk bi maanaam li nga xamante ni moom mooy doxal marché bi maanaam offre yi ak demande bi bu offre yi baree te demande bi bariwul prix bi day li nga day wàññeeku bu offre bi baree trop te demande bi bariwul prix bi day wàññeeku bu offre bi tuutee demande bi bari prix bi day yéeg kon donc ñoom bu ñuy jaayee seen crypto-monnaie prix bu yomb te li ñu koy te maanaam offre bi bariwul donc yow automatiquement boo muusee tuuti da nga naan lii mën da nekk. moo tax ñoom nag ñuy génnee lu bare gisoo y a des milliards de Shiba milliards néew ma nag Shiba arnaque la mais dama bëgg ngeen prêter attention ci li may wax maanaam actuellement nii y a des milliards de Shiba yu nekk en circulation ñu ko jaayee prix bu ndaw des milliers de centimes lii nii jarul sa dërëm parce que y a 0,0000200 nangam dollars donc yow actuellement ni tu vas dire que ni xam nga 1 dollar mu ngi nekk 600 wala 500 bu ñu nee 0,040 après la virgule donc loolu sax boo convertir li koy trouvé du bari peut-être mën na am ay juróom ay nangam bëriwul donc faut pas ngay xool ngay concentré wu ci prix parce que prix du dara donc faut pas ngay concentré wu ci prix boobu noonu. alors nañ dem bi nga xamante ni mooy ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné
activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. alors bu ñu duggee ci li nga xamante ni mooy Shiba jël seen offre en circulation bi nga xamante ni moo nekk ni offre en circulation y a des milliards nga dem ci Shiba ci Doge na jëm xool Doge nga xool offre en circulation bi nga xamante ni ñoom mu ngi actuellement en cours Doge le Dogecoin parce que bon y a beaucoup de gens qui disent que ni voilà ñoom dañuy xool prix bi rek bëgg see dugg te au fait loolu c'est vraiment quelque chose boo xam ne c'est pas du tout sérieux. Actuellement Doge boo xoolee y a 147 608 368 y a 147 milliards je veux dire 147 milliards 608 366 383 yoo xam ne ñoo nekk en circulation. En fait lii c'est vraiment aberrant en soi te aussi offre maximale bi waxuñu la carrément lan la offre maximale Doge amul offre maximale actuellement nii mu ngi nekk ay à l'infini di yéen a gis à l'infini donc day génne à chaque fois di produire ay Doge si ba sax am na limite mais kii moom day génne rek donc on peut dire que ni li nga war a xool à chaque fois moo tax à chaque fois boo leen amee par exemple yenn genre nit yi ay ñi nga xam dañoo nekk ci YouTube bi ak ñi nga xam dañoo nekk par exemple kenn ku lay ñëw présenter la benn crypto monnaie bëgg nga investir ci mën na la jëndal crypto monnaie prix bi dafa wàcc ci nangam sànq automatiquement tu vas te douter parce que actuellement loolu c'est une chose boo xamante ni signifié wul dara prix signifié wul dara ci crypto monnaie vérification yi nga war a def mooy yi ba leen di wax nii donc ma leen rappelé waat bu nekkee abonné wala n'oubliez pas ngeen abonné s'il vous plaît abonné leen partager vidéo yi donc pour que ma gën a mën gën ñoo may doole ñu gën a mën a publier ay vidéo donc n'oubliez pas de vous abonner et de partager la vidéo. Le Dogecoin ëppee na 5 fois li nga xamante ni mooy le Bitcoin parce que mu ngi ci 580 nangam milliards de offre en circulation Doge mu ngi ci 147 milliards offre en circulation actuellement moom day ëppee Bitcoin li nga xamante mooy par exemple 6 à 7 fois 5 à 6 fois boo ko multiplier Shiba boo ko jëlee aussi moom day ëppee 6 fois li nga xamante ni mooy le Dogecoin donc Shiba day ëppee plus de 11 fois li nga xamante ni mooy le Bitcoin c'est gigantesque plus de 11 fois boo jëlee benn si maanaam benn Bitcoin boo produit di nga publier 11 fois de plus li nga xamante ni mooy Shiba donc loolu pour juste pour wax leen ne ñu ngi yaakaar ne Shiba prix mën naa yéeg ba dab le Bitcoin wala le Dogecoin prix mën naa yéeg ba dab li nga xamante ni mooy le Bitcoin ak yeneen crypto-monnaie yi nga xam ne dañoo mel na ñoom loolu sachez que ni mënut a nekk parce que bis bu Shiba yéegee ba tolloo li nga xamante ni mooy Bitcoin prix mu ngi nekk nangam actuellement ni demoon na ba $100,000 mais actuellement dafa wàccaat mu ngi 92 033 057 actuellement nii boo jëloon tey yii nii Shiba bu àggoon ci prix bi maanaam li nga xamante ni mooy sa capitalisation boursière day romb économie mondiale maanaam boo jëlee les grands pays États-Unis Angleterre la France tous ces pays là ak Chine ak ñoom ñëpp nga jël seen économie ak seen doole ak seen force ak lépp nga boole ko ak aussi Sénégal ak pays yëpp nekk ci àdduna bi sur le monde entier la terre entière doole bi Shiba di am àdduna bi du ko am kon donc ça c'est aberrant donc c'est pas possible nga ne xalaat ne Shiba mën naa fexe ba dab le Bitcoin du ma ne nag Shiba mën naa dem ba nekk $1 wala yooyu du ma ko bañ moom peut-être mën na ko àgg mais dina jafe loolu mais aussi beneen bi ci topp mooy sóoraale leen ne Shiba mënut a àgg ba tolloog le Bitcoin boo leen jëlee si ñaari exemple yooyu donc li nga xam ne Shiba mënut a yéeg ba tolloog li nga xamante ni mooy le Bitcoin donc ça c'est pas du tout sérieux aussi tey jii nii par exemple gars yi dañuy def benn arnaque boo xamante ni nii dafa garaaw parce que dañ naan la boo jëlee fukki dërëm nga jënd si benn Shiba di nga am ay millions de Shiba yow léegi boo déggee ay millions de Shiba automatiquement tu vas dire que ni Shiba bi bis bu yéegee ba $1 damay am $1 million $1 million mu nekk ay 680 nangam millions donc tu vas dire que ni maanaam xaalis boobu ngay gis moom moo lay attiré ba nga dugg ci au fait loolu c'est pas mën na nekk mais à chaque fois bu ñuy xool ay prix parce que bu ñu xool ay prix rek dañuy def erreur li nga war a njëkk a investir c'est pas que war naa see dëgg la di mën nga see ami xaalis mais aussi say vérification propre da nga ko war a def ba pare nga doog a xool leneen li stop parce que aussi boo xoolee prix bi rek nga dugg mën na laa dugal ci loo xamante ni bu comprendre parce que y a beaucoup de gens yoo xamante ni perte na seen xaalis ci crypto monnaie loolu ko waral ñu war a gis benn crypto monnaie rek dugg te aussi ñi mel ne man ak ñeneen ñi nga xamante ni peut-être am nañ tuuti expérience ci crypto monnaie boo ñu waxee exactement crypto monnaie bii laa lay wax li ma la njëkk a tontu mooy est-ce que def nga say vérification est-ce que xam nga nangam
boo nee maa nag def naa samay propre vérification parce que man dama conseillé kenn ne la jëndal crypto-monnaie bii wala crypto-monnaie bi dama naan la ndax def nga say vérification ba pare boo ne maa waaw ma ne la doy na la nga ne waaw ma ne la acca bokk donc bu la neexee jënd aussi conséquence bu ci am xamal ne yow yaa ko bëgg donc en fait c'est ça quoi mais nag sóoraale leen loolu gisoo leen bitcoin 21 millions de bitcoin donc lay produire quel que soit alpha fii ak 2075 ak 3000 ak 3001 2001 loolu lay def li nga xamante ni mooy moom lay produire. waaw donc xam nga jël benn exemple ma expliquer leen li nga xamante ni mooy l'exemple sur les low flow tokens vous allez comprendre vous allez comprendre ça l'exemple sur les low flow tokens par exemple bu nekkoon dañoo génnee benn crypto-monnaie boo xamante ni nii $10 lay jar $10 ñu ne la offre en circulation bi par exemple c'est offre en circulation bi c'est 1000 actuellement ñoo nekk en circulation xam nga boo defee capitalisation boursière da nga def 1000 fois 10 da ngay trouver li nga xamante ni mooy $10,000 donc da nga actuellement crypto-monnaie bii mën naa si investir parce que sa capitalisation boursière c'est vraiment très petite par rapport ak li nga xamante ni moo nekk si yeneen yi da ngay actuellement da ngay daw pour jëm si investir vite fait mën si am xaalis te au fait yow fàtte ngaa xool li nga xamante ni mooy l'offre bi nga xamante ni c'est pas l'offre existant par exemple boo xoolee si offre existant mën ngaa gis ay millions wala des milliards yoo xamante ni ñi koy téye mooy c'est des fonds d'investissement wala ay ñoo xamante ni wala créateur si boppam mën ñoo xëy un bon jour rek daal day basculer lépp daal di génne lépp léegi nag crypto-monnaie bi nga jëndee woon $10 di xaar mu yéeg mën naa xëy wàcc ba jar ay centimes ay 0,0000 dina nga perte si xaalis bare te pour mu yéegaat ba àgg foofu day yàgg loolu bu amul communauté boo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw donc il va falloir ngeen soucier wu ci côté boobu noonu parce que c'est vraiment très important voilà ma leen fàttali aussi y a des crypto-monnaies yoo xamante ni ñoom amuñu li nga xamante ni mooy l'offre maximale y a des crypto-monnaies yoo xam amuñu offre maximale nekkul ne aussi arnaque la parce que il faut faire la différence que kii am na crypto-monnaie boo xam ne amul offre maximale que rek que ni arnaque la non y a ces arnaques yoo xam ne y a ces crypto-monnaies yoo xam ne amuñu offre maximale comme le cas de Monero boo xam ne dafa am inflation ba nga xamante ni dafa am si crypto-monnaie bi saa boo kiiwee saa boo miinee benn bloc de Monero actuellement dañ lay offrir je crois 0,0 nangam wala 1 Monero par bloc donc c'est moom noonu lañ ko programmer quoi c'est pas une arnaque en soi mais faudra vérifier ça c'est vraiment très important. voilà donc wax naa leen capitalisation boursière bi c'est très important fii lii c'est très important yii nii yëpp ma def emballé nii c'est très important les capitalisation boursière boobu boo ko vérifier ba pare parce que capitalisation boursière moo lay wax doole ji fa la toll boo crypto-monnaie ba xam am na balance doole bu bari wala nangam beneen bi ci topp parce que si ngay xamee carrément ñaar nit ñoo ko yor quoi parce que boo xoolee offre en circulation da ngay xam ne yi génn ba pare maanaam mu ngi ci nit ñi mu ngi kenn ku ko yor wala nangam parce que nekkul day toog fenn donc di nga xam dooleem fa la toll léegi boo xoolee capitalisation boursière ba pare li nga xamante ni moom nga xoola wala xoolaat leneen lu am important mooy le volume actuellement le volume parce que actuellement nii boo xoolee le volume sur les 24 heures de li nga xamante ni mooy le bitcoin tu vas voir 60 milliards plus de 60 milliards de dollars sur les 24 heures c'est vraiment gigantesque léegi boo gisee benn kii bi nga xamante ni benn volume boo xamante ni y a plus de bari na di nga xam ne fii mën naa fay jënd crypto-monnaie te par exemple crypto-monnaie mën naa si jënd lu bari te duma basculer benn prix maanaam prix bi mënuma koo yëngal parce que volume bi jaar par sur les 24 heures si exchange yi c'est vraiment gigantesque kon donc su ma jëndee woon sax benn $1000 wala $1500 aussi duma mën a yéegal prix wala ma wàccee prix parce que am na communauté bu si nekk si ginnaaw parce que gaa yaa ngi ko jënd ñii di jaay donc mënoo see jouer lu bari mais boo gisee tey par exemple à contrario nga gis benn crypto-monnaie boo xamante ni am na capitalisation boursière bu kawe nga gis ne carrément moom en fait volume sur les 24 heures c'est vraiment très faible par exemple ay $100 $200 wala $300 tu vas dire que ni kii communauté bi bariwul maanaam même boo jëndoon tey benn crypto nga jënd si lu bari yow mën ngaa yéegal prix bi yow doo nga mën ngaa yéegal prix bi mbaa yow nga wàccee prix bi kon donc ça aussi il faudra faire très attention parce que crypto-monnaie li ko yor mooy communauté nekkul benn nit a koy yor di ko doxal di ko wàccee yooyu il va falloir aussi vérifier le volume aussi c'est très important aussi nga wàcc ba ci suuf vérifier li nga xamante ni mooy ces informations là tout ce qui est site web le white paper moo nekk nii wala white paper du bitcoin mooy le papier blanc lii def naa si vidéo expliquer leen lan mooy le white paper def naa si vidéo bu leer ba may expliquer le vocabulaire des cryptos donc je vous le suggère mu ngi si chaîne bi
xam naa ko def nii sax ngeen dem xooli ko mën koo seetaan mën ci am ay information donc loolu la ñuy wax le white paper loolu aussi faudra ngeen dem xool ko. Les sites de présentation aussi mën ngaa dem fii voilà les portefeuilles xam naa aussi foofu naa fi ñëw ak aussi la communauté c'est vraiment très important la communauté qui tourne aux alentours d'un projet crypto-monnaie c'est très important tu vas avoir une communauté sur Twitter sur Facebook il y a beaucoup de réseaux sociaux yoo xam ne mën nga faa dem nga xool aussi il y a aussi ces informations là mooy le créateur vous savez bi li ma la ko waxee woon sànq nekkul ne nit ki carrément xamoo kan moo créé bitcoin bi kan moo créé crypto-monnaie bi rek nga jàpp ne crypto-monnaie bi c'est une arnaque non parce que base crypto-monnaie muy la bitcoin moom ki nga créé ba léegi kenn xamu ko turam moo nekk ni Satoshi Nakamoto ba léegi kenn xamul benn nit la kenn xamul ñaata nit la kenn xamul groupe la kenn xamul jigéen la kenn xamul góor la te aussi moom mooy base crypto-monnaie moom moo si gën a am doole donc ça signifie tout simplement que ni bit boo xamul kan moo créé da ngay xool mécanisme bi nekk si ginnaaw ba xam am na doole wala amul doole ba xam lii arnaque la wala du arnaque mécanisme yooyu nag moom laa leen di expliquer nii donc aussi ma leen fàtte aussi n'oubliez pas de vous abonner aussi d'activer la cloche jàpp leen si rek du leen wàññi dara voilà aussi il y a beaucoup d'informations yoo xam ne mën nga koo jëlee fii l'historique du bitcoin l'historique le plus haut niveau le plus bas niveau tout ça là mën nga koo jël ba wàcce ba suuf di nga gis le marché du bitcoin fa la gën a doxee ak aussi ça c'est très important li nga xamante ni mooy profondeur plus ou moins 2% bi c'est très important loolu aussi boo tra ngeen xool ko ak le volume 24 heures mën nga koo amee fii ak aussi voilà le volume en pourcentage voilà mise à jour bi dernière mise à jour tout ça là mën nga ko xool fii di nga xam carrément aussi loolu ak aussi n'oubliez pas parce que y a une chose yoo xamante ni c'est très important à préciser mooy li nga xamante ni mooy la capitalisation xam nga dañu la wax ne bu àggee plus de 30% de li nga xamante ni le volume bu nekkee plus de 30% si li nga xam plus de 30 à 50% de li nga xam ne mooy la capitalisation xam leen ne carrément lii peut-être projet bi actuellement noonu te da doon doog a siiw gars yi di jënd di jaay affaire yooyu ba mu am doole ba ñu bari dugg si donc instant boobu noonu mën naa nekk plus de 30% wala 50% mais bu nekkul période boobu noonu nga gis loolu de xamal ne yaa quelque chose boo xam ne war nga kaa vérifier ak aussi y a aussi d'autres choses beneen chose boo xamante ni mooy les crypto-monnaies stables comme Tether comme USDC comme le DAI yooyu noonu donc yooyu mën ngaa gis seen volume nekk à plus de 30% ci seen capitalisation boursière parce que ñoom noonu lañ ko programmé parce que à chaque fois dañoo bëgg liquidité di am ci li nga xamante ni mooy marché bi liquidité di am boobu da nga jënd rek fekk ko fa donc c'est forcément loolu c'est normal pour mu nekk voilà ma leen di fàttali loolu aussi y a beaucoup d'informations même graphique bi aussi c'est très important graphique bi mën nga xool le bitcoin le maximum du bitcoin boo duggee le maximum du bitcoin gisoo le cours actuellement day ñëw fii le 9 janvier 2025 da koy andi boo duggee le cours maximal ñu xaar tuuti mu chargé peut-être sama connexion moo voilà donc boo duggee li nga xamante ni mooy le maximum fi ma cliqué nii da lay wax départ crypto-monnaie bi départ ba arrivé bi gisoo ni crypto-monnaie fi mu départ yi 130 actuellement ni cours bi mu doon nekk $115 non fii c'est pas le départ exactement mais moom day jël le maximum mu nii kañ la commencé moom je crois voilà le 12 mai 2013 le 12 mai 2013 te le bitcoin ça a commencé en 2018 donc le 12 mai 2013 bu la neexee aussi nga recherché fii benn date par exemple nga ñëw fii daal dafa dugg ci calendrier bi xool carrément date bi nga bëgg xam carrément crypto-monnaie bi di nga ko comprendre aussi boo demee fi nga xam te mooy la capitalisation boursière actuellement tu verras le graphique de la capitalisation boursière mu nekk nii gisoo bitcoin sa capitalisation boursière ne fait que augmenter donc voilà. Aussi, n'oubliez pas, lii c'est très important aussi. Ça c'est très important, n'oubliez pas ngeen vérifier loolu. Ak aussi crypto-monnaie bu ñu leen mënti jox daw leen gaaw directement dem CoinGecko wala ngeen dem CoinMarketCap xool ko. Ba leen gisul fii information yi ngeen soxla ngeen dem ci site ba. Ba leen gisul ci site bi ngeen daw directement ci communauté yi nga xam ne ñoo fi nekk Facebook, Instagram, ces communautés là, Twitter ngeen xool carrément lan moo nekk ci crypto-monnaie balaa ngeen dugal seen 1 franc parce que xaalis dafa sax si xol. Bis boo ko perdee mën na laa yóbbee ay yeneen affaire. Donc faudra juste faire attention si loolu. Aussi tey jii nii gars yi maanaam li ma ko doon wax sànq mën nañ laa nax ci affaire de boo jëndee fukki dërëm ci Shiba di nga am ay millions de Shiba alors que boo jëndee 0,1 par exemple bu ñu laa ñu jox la 1 million de Shiba wala ñu jox la 0,1 bitcoin bu nekkee xamoo si dara da nga naan andi 1 million yi parce que yow pour yow 1 million yi mooy gën a gaaw a sax te en fait 0,1 bitcoin actuellement ni ay 92 000 et quelques dollars la boo jëloon 1 million de Shiba mën naa ne ay $50 ngay am $100 donc c'est vraiment non man sax $50 ay centimes la je crois donc mu nekk ñaari choses yoo xam ne bokkuñu léegi ay millions la di ay centimes
Donc voilà, deux choses yoo xam ne c'est pas comparable. Donc n'oubliez pas aussi, donc on est arrivé à terme de cette vidéo. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche. CoinGecko aussi naa si ñëwaat ak beneen vidéo bu gën a leer mu expliquer waat leen base yi parce que damaa bëggoon tourner woon vidéo boole pour expliquer leen carrément les informations yi nga xam ne mën koo am CoinGecko. Mais naa dugg si yëpp les crypto-monnaies, les plateformes d'échange, les NFT, comment apprendre, comment gagner de l'argent, même mën nañoo gagner xaalis fi nga xamante ni mooy CoinGecko. Ça aussi c'est très important. Mën nga fay gagner aussi ay crypto-monnaies. Ça aussi c'est très important. Loolu aussi naa si ñëw expliquer leen carrément ba ngeen comprendre. Voilà, aussi n'oubliez pas vraiment de vous abonner et d'activer la cloche. Mais il y a beaucoup d'informations yoo xam ne mën nga ko amee par CoinGecko ak par CoinMarketCap. Donc tey je vous présente CoinGecko, ensuite prochaine fois ma andi li nga xamante ne mooy CoinMarketCap. Mais n'oubliez pas, il y a beaucoup d'informations yoo xam ne mën nga koo amee fii. Donc voilà, ci fi nga xamante ni mooy CoinGecko, voilà. Mais ma avis, n'oubliez pas que le prix là, ça ne signifie absolument rien. Ça ne signifie absolument rien par rapport à ce que vous avez vérifié. Si actuellement, nous avons 4 0 après la virgule, bon, demain, il y a 0,3 centimes, des centimes de dollars. Les marques 300, donc ben dose. Donc, il faudra juste faire attention à ce côté. Donc, voilà, bon, les filles. Le site web doge.com, voilà, il y a les portefeuilles, il y a la communauté aussi, aussi, je crois qu'il y a aussi tout ça, voilà, il y a tout ça. La Shiba token, voilà, il y a Shibarium, ça c'est le contrat, bien que tu MetaMask, wala nga ajouté ko fi nga xamanteni ni moy ya beaucoup de choses yo xamanteni mën nga ko ajouté MetaMask pour mën fa denc say crypto-monnaie. Donc bu nek yow sexy intéressé la mën nga copier contrat pour insérer ko fofu. Mais c'est très important, ne l'oubliez pas. C'est vraiment très important. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi bo len nekké ay ñu best ken ci walum crypto-monnaie ak technologie blockchain. Bu nekké abonné ko leen, n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.